jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla leen yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi bépp néew julit yàlla mi am yërmande yàlla yeesa yërmandeen ci ñoom ay ci mbégte lay doon toujours ak contentement di leen présenter li nga xam ne moo ne ci làmb actualité surtout avant pendant ak après combat tey nag ma dugg fi nga xam te mooy géejawaay seet si nga xam ne mooy Ton Siteu nee naa la muy xale boo xam ne jàmbaar la ci génération am di xale boo xam ne mi ngi bay waar ci làmb parce que Ton Siteu bu duggee arène nationale ñu xam ne mbër ñëw na surtout doomu géejawaay parce que ñoom macha allah dañuy saf làmb ku ne xam ne ne Modou Baye Fall moo tëgg loolu woo ñu arène nationale le 11 janvier si diggante ki nga xamante ne mooy Kaw Gourdin ak Bécaye waaye ku ne xam ne am na làmb yu doy waar yu ñu toftal ci journée bi rawatina ki nga xam ne mooy Ton Siteu ak ki nga xamante ne mooy Lac Rose bu Kër Massar mais démb arène nationale dafa yëngu ndax ñaari xale yooyu dafa lu doy waar waaye tey rek lay ñu dee ndax nee naa la CNG bu bees moo fa am ñi fi nekkoon sax dañ leen a mujjee remplacer waxantuma la ak yi nga xamante ne moo jot a am ci mbër yi mais liñ licencié ki nga xam ne Ada Fass xam naa loolu moo leen may fit parce que licencié nañ Ada Fass licencié ki nga xam ne mooy Pokola ak Talfa loolu génneewu leen si ba ziar naa la. delloo ziar waaw gannaaw mu ngi sant yàlla julli si yonent bi day sant suñu ñaari waajur waaw di nuyu képp ku fi teew di nuyu diaspora bi di nuyu site internet yëpp waaw di siyaar ñëpp di bëggee ñëpp waaw di ñaanal gars yi fii képp ku teew fii maa lay ñaanal jàmm di la ñaanal lépp li nga bëgg yàlla defal loxo waaw ci lépp ci lu jëm kanam quoi waaw di ñaanal ñu caabi fee di ginnaaw yàlla bàyyi leen ak jàmm waaw ñu def waaw comme ni ma ko mën a waxee rek ñoo xamante ne dañoo feebar tëdd si lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ñu mën a dellu seen i njaboot ñu nekk si ñu tukki bëgg a ñibbisi teew a ñibbisi yàlla yombalal leen ko di ñaanal tamit suñuy ñaari waajur fu ñu tëdd mu gën a leen fu ñu jóge suuf wooyee seen kaw malaaka yërmande teeru leen maa ngi koy ñaanal di ko ñaanal mboolem jul ak ñun ñii jëla fee waaju fekk tamit yàlla na yéex waaw. Aïcha ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk internet yi ba pare damay nuyu sama jëwriñ muy kenn si moom muy Djibril Maria maa ngi koy wormaal bu baax di ko showdaat maa ngi lay siyaar bu baax jëwriñ Djibril Maria Aïcha ñu ñëw ci li nga xamante ne nii mooy diggante Géejawaay ak Kër Massar. booy bi dugg na Kër Massar toj ko de mbaat looloo la metti non fii nekk ñu ay pour fañ mer lam moo ñu boole rek mais dama ko bëgg a xamal ni tey lay gëj a dugg Géejawaay quoi dugg na quoi mais tëfu dërëm dañoo toog ne tàmbali di wax si ay kàddu naan ay ñu ne ko fan ñu nit fan góor ñun jàmbaar lañuy naw mais ay fan góor ak ay affaire yooyu amul. mais dama ko bëgg a xamal ni carrément dugg na Géejawaay mais pare na Géejawaay quoi le 11 incha allah rabbi la koy xam su arbitre ay door a xam ne carrément kii dina pare na Géejawaay wala parewul Géejawaay incha allah. dese na fi ay adversaire yan adversaire la fii ñëpp ko mën. fii ñëpp ko mën zil jël da koo daan. waaw da koo daan. ñu toog nag seetaan jour boobu ñu ngi si bëri si combat yi Zil da koo daan te incha allah rabi dama koy jàpp daan ko si kàttanu yàlla si manière bu may neexee nag incha allah waaw. Aïcha nga jël xale boo xamante ne macha allah bëri na ay moromam yoo xam ne moom moo leen freiné dugg géejawaay li ma la wax léegi génnaat tey mu duggaat géejawaay nga ni da nga koy freiné mais ñu gis démb arène nationale yéen ñaar mu tàng lool lan moo nekk seen liggéey. waaw ndax li muy woote moom nekkul si moom. Lac Rose jàmbaar ji muy woote nekkul si moom. jàmbaar ji muy woote nekkul si moom maa ko gën a wópp fukki junni yoon wër na borom daaru laa lay wax nii rek. Lac Rose maa la gën a feebar fuuf lu jot a am démb nag am na quoi lu jot a am démb am na foofu gars yi dañoo dugg suñu diggante benn business yi xaw a am mais arbitre su génne suñu diggante man ak yow amul ate amul dërëm soo dawul laa la wax soo dawul. soo jiwul yàlla baax. non Lac Rose bi ma xam du daw man moom gëw ma ni dina daw jour làmb ja le 11 mais lan moo tax Ton Siteu nga ba ma ko. waaye bu ma ko moxoo doon ñooy fecci est-ce que comprendre nga mu ñëw taxaw sama kanam CNG lan la wax bu ñu laalante ah kon moom est-ce que war na maa laal waaw war maa laal ba ma laalee nag ma buuxoo est-ce que comprendre nga ñu taxaw poñante mu buux ma si ginnaaw baafuli yéen a ngi fa n'est-ce pas xaw ma affaire muur anday lañ wax moo fa dam xaw ma lan ak lan ay affaire yooyu mais man buuxu ma ko moom moo ma buux ah si ginnaaw yéen a ngi toog yéen ñëpp mais foofu la may buuxee quoi mais pour man ak moom sël barki Alaaji Fall su ma ko nee romal nii loolu lay jaar moom yabee mu noonu sax. ñeme nga booy bi dama kaa xam. mais man damaa ragal góor man ragaluma góor su ma demoon bay ragal si làmb ma bàyyi bëri man ñi ma àndal xam nañ lu may wax li ma koy wax démb laa xam si digg ñàkk bi laa dëkk Géejawaay sans loi li ma lay wax ne du ma si dellu ginnaaw benn yoon man ak yow dañuy ma
ma bëri loolu ba nga bàyyi ma jàppal la daan la soo xeexee ma dóor la ba nga tëdd maa la wax loolu man Tonsu. balaa may dugg si seen bëree yéen ñaar parce que yéen ñaar ñëpp xam naa ne ay ndaanaan ngeen Modou Anta ak ki nga xamante ni mooy Wassare seeni caméra dañoo yàqu baalu la. waaw Modou Anta waaw comme li ma la wax moom sama waala ñoom suñu yegg suñu carrière suñu yegg fii ñoom am nañu li si joué ndax ba ma xëyee am na ku ma si woo di ko jégalu mais xamal na ma ne carrément affaire de lamb la seen neer yi si tàngee doo leen comprendre mais yéenay maîtriser est ce que comprendre nga mais Modou Anta baafaal la man nag man Tonsu man maa lay jégalu lu jot a am mais su doon man maa taxaw moom moo taxawee côté boobu man ma taxaw si kanam man du ma ko buux si kaw caméra wala ma buux ko si kaw baafuli moom nag mooy def yooyu mais man du ma ko def man nag maa ngi tuub ko waa di jégalu carrément di xam ne neer yi moo tàng rek mais loolu noonu maa ngi siy tuub bu baax a baax a baax a baax a baax di jégalu bu baax a baax waaw. ayca nga ni su ngeen bëree nga jàngal ko bëree su ngeen xeexee nga dóor ko mu daanu. est-ce que bu la joxee di nga ko wekk. su bëree su taxawee ñu bëre man ak moom ma bëri loo ko ba mu bàyyi su xeexee ak man ma dóor ko ba mu dallu maa ko tax a bëre fukki junni yoon xeex man ba may xeex sax booy xaw ma leen dama naan xeex 24 heures sur 24 kon soo demee ba ngay xeex ñu lay fay kon instant bii jaratul sax ay wax day yooru di ñëw yow ña ma wax bagaar ak man war na borom sigóor yi ña ma wax xeex ak man di nga yooru di nga ñëw dinaa la jàpp dinaa la daan incha allah rabi. mais confiance bi nga xam ne moom la Tonsu di demee si lan nga ko wékk sa confiance bi parce que xale bi mën na bëri xale bi mu ñeme na géew. mais kañ nga ma xamee yow kañ nga ma ràññee si làmb. est-ce que du démb daa mel ni démb la. démb nga ma ràññee yow ba nga gisee ba léegi Tonsu yow ngay seetaan Tonsu est-ce que gis nga yaafu si Tonsu yow wala nga ñëw estar nga ne nangam ak sangam ba ma ñëwee démb jiibi si fii gars yi lu ne lañ wax ah. ba ma dalee dugg si làmb ba léegi gisoo Tonsu wala benn yaafus wala benn ñaax fayda man dama naan xeex di ko géem si àll bi te kenn ma fay dërëm kon instant bi nii su ñu koy géem si làmb ñu ñuy fay da ngay mën a gérer nekk suñu bopp ah neexal ko ba mu neex mais fausse bi ma lay tegal nii moo am le su ma demee dama koy appliqué man ñi may àndal xam nañ ni yaafus nekkul si man fula ak fayda dama koy geer géem ko ba mu jeex lu ma am nag ndab yàlla moo koy may daanu yàlla moo koy yor mais du ma dem di wane ñaax fayda mais dañ koy man ak yow dañuy jixaat dañuy xeex war na borom sigóor yi man ak yow dañuy bëree dañuy xeex incha allahu rabi yàlla baax na. lamb ji nga koy bëree revanche parce que su gisee fugg bi nga xam ne moom la Tonsu di signé fugg bi nga xam ne moom la Tonsu di waxee dafa mel ne lamb ji da nga koy bëree li nga xam ne mooy revanche. non revanche maanaam moom kii moo nu mu tudd lamb moo ko boole nag moo gis jën gis nga Baara Sagna xoolal ma naan Baara Sagna nu mu tudd ba ñuy bëree man ak moom ba ñuy bëree. moom moo toog cumukaay moo nekk nii sama cumukaay moo nekk nii bu jour boobu mi ngi bëreeg Zil Diène gëmloo naa ko de carrément yow Zil Diène da lay jàpp da lay daan te Zil Diène da ngaa daan. daanu ko. dégg nga lu ma la wax de maa ngi foofu man maa bëre ñoom ñu bëre. daanu ko loolu dégg nga lu ma la wax. tax jox ko victoire. waaw mais ñun nekkuñu CNG de ñun liggéeyuñu CNG de ñoom exemple ñoo war seen doole rek di def man exemple man su ma bëree après sax xaw ma man lu ma fay fekk est-ce que comprendre nga. ñoom def yéenoo door ko ci suuf ñu jox la victoire. kala moom dama koy yenu. boo ko yéenoo daal door ko ci suuf ñu jox la victoire. bu ma wax mu daanu sa jël la. waaw léegi lu tax nga ni daanu Zil Diène. fan la ko boo fan la ko daane Zil Diène daanu ko. yaa ngi waxee wax géejawaay. man yow man géejawaay laa dëkk man fii laa dëkk man muusi géejawaay moo ma gënal ay ñeneen ak ñeneen yu kenn xamul man fii laa dëkk laa la wax si digg ñàkkatang bi loolu dëgg la ma la. mais ñoom Souleymane dafa mel ni dañ ñëma si digg mbana yi lañ nekk café yi wër leen. digg ñàkkatang bi lala. ñoom si digg mbana yi lañ nekk. waaw café yi wër leen. waaw xam nga ñàkkatang dëgg la ma la de xam nga ñàkkatang day féeri suuf sax ñun ñoo ngi si digg soos bi waaw. benn jaxatu ci digg bi. foofu laay duggee si moom soos maa ngi ñëwaat jaxatu bi si digg bi fan la jógee. jaxatu bi fu mu war a jóge rek la jóge amul wax kenn du wax loolu. waa Alaaji Paate ngeen di waajal géejawaay ku ne xam ne ni jigéen ñeeg góor ñeeg ñëppay làmb mais ñoom làmb dafa dekk si ñoom xale yeeg li ma fa fekk macha allah doy na waar noo leen waajee làmb. mais làmb dañoo judd fekk ko fi rek nuñ koy waajee daal rëy nag waa Alaaji Paate dañuy xaar rek ñoom dañ leen tegal baanee dañuy xaar lu neex lu saf kay dañuy pas amuñu fi dara te duñ ci mus a am dara ñoom dañ leen di gaare waaw lu neex. nee na sa mbër mi xamu ko su ko xamoon du ko jël. su ko xamoon du ko jël ñun dañoo ragal loolu ñun bu duggee ci biir ci tuunu xaj sax dañ koy dem jëli ji dañ ko fay loxati. waaw moom ak li ne ci ginnaawam dañ koy gem ba gem li ci ginnaawam lu neex
ñun ñoo ko fa am Guédiawaye lañ dëkk tamit c'est sans qui parle wala. loo leen di xaar le 11 ñuy xaar ñun xaaruñu dara de ndax dañoo pare toog di leen xaar ñoom la ñuy xaar ñoom. waaw parce que de toutes les façons yéen a nekk à domicile mais combat bi jouru combat bi lan lañ mën a xaar waa Guédiawaye indi ko arène nationale. mais lu rëy ngeen xaar ñun ñoo ko fa am ñun dañ faa teg jeexal nee naa la ñoom la ñuy xaar mais ñun xaaruñu dara ñoom ñu ngi leen xaar ñu ñëw. yàgg na. ala accu amul baay. ay le 11. lamb ji dina neex parce que ay jàmbaaru koy bëre mais noo leen ko waajee bi ngeen ñëwee ñu ne duggoo leen si biti ngeen di taxaw ñu ne déeta waaye xeex am. oui nice noonu la mën a demee ñun ba ñëwee ñun ñëpp ñu ngi woon ci bunt bi te quelques personnes rek ñoo dem parce que mbëri ba muy dem sax ñun yëguñu ko quoi voilà mais booy ñu amaana suñ fa nekkoon leneen moo fay xew rek booy du dërëm booy boobu day xaar. nee na xamoo leen ko. xamuñu ko soxlawuñu ko sax xam mais le 11 lu fay neex ñoo fay def. le 11 incha allah. ñun dañoo pare bu yàgg ba ñu jëlee avancé lañ pare. waaye ñu defuñu daj bi dañoo pare le 11 la ñuy xaar. waaw. jàpp daal xaar côté ambiance côté supporter. côté supporter naa Tonn Siteu moom xam nga ko moom. 6 car a fiy départ Kër Massar ñaar booy koñ mu dëkk sax am nañ fa ñaari car yi fa war a jógee. am nañ fa ñaar. bàyyi leen tooñ. bàyyi ban tooñ 8 oto moo fiy jógee 8 foofu 2 muy 10 dañuy feesal del arena laa la wax Tonn Siteu waaw la ñuy toppuñu keneen ku am sa mbër téye ko wala yoo xamoo Tonn Siteu tàppe ko seetaan ko waaw. après naa dugg YouTube tàppe Tonn Siteu seetaan ko. lak dangay xaar lu tuuti laa lay wax. nee naa la deret bi tuur moo gën drapeau bi cuubu ñun ay doomu Saaluwaa lañ de biir Guédiawaye lañ dëkk suy daree xalaat dara wala moom muy xalaat dara duñ ko yóbbu barke Alaaji Fallu boobaa ngay xam ne dawoo dërëm nagu milieu suñ ko doon séddale yow xuuri sax doo ko am waa Kër Massar dañuy pas xale bi Saaluwaa la dëkk barke Alaaji Fallu su naree xalaat kii yow duñ la wax dara démb dangaa nekk bi ci biir arena bi naan dangay dagg say ram di jéem a xaañu yow dawoo si dërëm ñu nga fii ngay root see yow nee naa la doo embete sil baa ngi nii kii moo la gën a wopp fuuf kii kenn du ko wax dara xam na lépp moo mile fii la ne woote mile xale la te kii xale bu ndaw la yow paa nga dangay xaar kii su naree xalaat dañ koy rey barki Alaaji Fallu sang bi mooy daw doomu Saaluwaa yaa nekk nii ñun amuñu dara lu ñuy sóoraale suñ naree sóoraale dañuy rey suñu bopp barki Seydina Muhammad ragal yable yàlla la te xalaat perte la ñun amuñ dara lu ñuy bàyyi la 11 ngay xam ne dawoo dërëm barki Seydina Muhammad lak dawul dërëm day xaar lu mu doon woote démb si stade bi su ñëwee la 11 na ko wone kii arbitre su ne piip barki yàlla ñu jël bakkanam barki Alaaji Fallu day xaar kii ñoo ko gën a wopp fuuf denaa ko du embete sil baa ngi nii toog mag la mag milieu xale la woote te xale baa ngi ni moom paa la day xaar la 11 ñoo ko fa am ñun pare nañ yàgg na xam nga la la ñuy xaar arbitre ne piip ñu jël suñu victoire ñibbi. ayca jàmm loo waajee combat man tos leen laa koy wax waa moom am na ñu nekk si ginnaawam moom si biir géew bi rek laa ko gérer loo ko waa mais si ginnaaw ñun mën nañ koo gérer ñun duñ ànd ak tapet matul tolul nit de mais combat bu mu am laa la wax ki muy bëree la ñuy def favori te saa ñu demee esat arena bii nii ñu xam ni ñëw nañ ñun dañuy supporter dañuy fecc mu neex dañuy bëre mu neex waaw dañuy mobiliser ñoo ngi si digg sang bi nag si digg ñànkatang bi ñun Guédiawaye lañ dëkk dawuñ si dërëm yow Kër Massar nga dëkk loo soxla fii nga koy jël see waaw te boo ñëwee dinañ la wax ni ñun li ñu yor ñoo la ko gën a bëgg fuuf kii bu naree tapet laa la wax ñun ñu bàyyi fa ñun suñ bakkan ñibbisi moom su naree tapet ñun ñu bàyyi fa suñ bakkan ñibbisi laa mujj dañoo jaral ndax booy bi nee na moom daa am tur Kër Massar la dëkk ñun Guédiawaye lañ dëkk dawuñ si dërëm am na ñaari oto yu war a jugee sa koñ yow yaa ngi dégg ñun benn papa lañ am benn yaay 4 maam yaa ngi dégg juddoo wuñ si hôpital de si néeg lañ juddoo mais dawuñ si dërëm ñun fii da doon taa ndox moo ñu wër ñun suñ sarax ndox la yaa ngi dégg yow loo bëgg ñu fekk si la si waaw ak ñi nga àndal ñëpp luñ bëgg ñu fekk si leen si ñun dawuñ si dara toog si te rek la ñuy topp deretu Guédiawaye mooy daw suñu yaram noonu la demee nag
mbër mu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy combat bi ku gis lii xam ni combat bi jaral na leen mais combat bi lu mu la jaral rek jàppale sa adversaire moom la gën a jaral. waaw mais dañ kaa fay ma ñaanu ma ko dara te bul ma may dara te loo ma may ma yóbbu ngéwël dërëm laa la dul may dërëm mais loo ma may damay jël lu toll tarafatal ay ni soo ma ko mayee da ngay xaar est-ce que yaa ma dégg fajar laa yeewu di entraîné ji. ñaata séance ngay def. 3 di entraîné. est-ce que nga bëgg a yéen la te ko lu ma la wax de 3 séances entraînement par jour dama yeewu fajar dem géej 10 heures ma dem salle ñëw dallu ba 5 heures ma dem kondaay. est-ce que yaa ma dégg xam ma taralu ma caaxaan daam ñu yaakaar sama ginnaaw maa fës man làmb ji daraay caaxaan dugalu ma ci daraay ñàkk fayda dugalu ma ci man musuma bëre góor ñu ne tons ñu ne tons dañ def favori wala dara chaque jour laa la wax su ñëwee kooku simee ko ma simee ko ñu ne tons tey ñu ray ko mais si laa gën a mën a wane sama jàmbaar si laa gën a mën a wane sama bopp man góor dama yóbbu dërëm mais dama koy ñaanal jàmm quoi di ko ñaanal mboolem jur di ko ñaanal sama bopp di ko ñaanal ñëpp ndax làmb la quoi est-ce que comprendre nga ñun ñooy mayante dañ kaa fay xaalis fay ba xaalis est-ce que comprendre nga dañ kaa fay xaalis fay ba xaalis làmb la rek dañuy neexal mais suñ duggee si géew bi jàmm jeex na man ak moom suñ duggee si géew bi jàmm jeex na loo mën defal man lu ma mën dama la koy def loo mën defal lu ma mën dama la koy def wër na Alaaji Fallu. Aïcha mi ngi noonu mais ku ne xam ne ni ak situation bi nu mu demee démb yéen a ngi xaar décision CNG su fekkee dalee naaj. waaw mais waaw ndax fu si nekk foo dem rek am na njiit quoi foo dem am na njiit te man dama part personnel man xam naa ni luñ def démb c'est incorrect quoi ju meñ quoi comprendre nga mais man bañ ma waxee réellement dama toogal damaa toog est-ce que comprendre nga ba ma policier jàppee ànd ak man dama fooy ñi man leen géewaa laa ñibbi est-ce que comprendre nga ñu gunge ma ba ma jël taxi ma génn dem est-ce que comprendre nga mais man daal xam nga laa mën baalu laa mën ñox ñu dañoo bàyyi suñu métier ñoo ne làmb lañ bëgg te bëgg nañ see teral kullu koo xamante ne rek xañ nga si ñu teral la si làmb ji est-ce que yaa ngi dégg mais ñun daal jégalu lañ mën quoi fa ci fës ñun jégalu lañ mën waa CNG ñun yeneen suñu kilifa si làmb ji ndax yéen soo leen waxee ñun amuñ dara luñ si mën a teggi soo leen waxee amuñ dara luñ si mën a teggi ñun nag xam nañu def nañ erreur xelu xale mën nañoo jàpp mais ñun daal ñoo mën a jégalu ci loolu noonu di sàkku rek ngeen jégalu ñu si lu am ci lu jot a am démb te ngeen xam ne du amaan incha allah. Aïcha looy tàggatoo. waaw fës ñun dañoo nekk ay ndaw biir Bagdad fii biir Guédiawaye maa ngi jàppale bu baax a baax est-ce que ba tax na am nañ droit woote ñoo xamante ne ñun war nañoo war a mën a jàppale si combat fës dama bëgg nga gënal ma lii ñi may woo nii est-ce que comprendre nga ñu jàpp si combat bi bu baax a baax est-ce que comprendre nga maa ngi woo sama waa secteur fii nii du ma nekk fii sax di lim tur fii ku si nekk kenn boolalu ci affaire yi da cee bokk fii warul xaar kenn naan la ay nangam ak sangam est-ce que comprendre nga ndax mbër lañ ci koñ bi lañ nekk xam nga damay woo waa atelier Pa bi Diop bi mafia bi waa Fouta di woo mafia Saloua bi mafia Canada bi 6e sens bi waa di woo Bébé Taye parce que Bébé Taye baara policier maa lay woo waaw waa carrière ba Djibi Gueye maa lay woo Père Ousseyn Sara Sall Modou Mati Niang waaw Modou Mati Niang Modou Gueye waaw di la wax waa Abdou Modou ñu défoncé 1 maa lay woo bu baax a baax Jo Birel Baba Gale Pape Thiam Ibou Ngaka waaw ñoom Jawaay Thierry Yole maa lay woo borom France di woo Assane Mbodj waaw Assane Mbodj tam di ko sant bu baax kooku noonu moo fayal Sall may entraîné Assane Mbodj kooku sax waala bu baax a baax waaw di sant waa fii gaale bi ma nekk nii gaale ku ma séeréer waaw maa leen di sant sama jabar ji bu baax a baax ku ma baara waaw di woo sama nijaay si combat bi waaw di leen woo bu baax di woo suñu waa dëkk sama dëkku yaay waa Ngourane maa leen di woo waa Casamance maa leen di woo xam nga di woo suñu dëkkandoo yi di woo góor yombul tisi góor yombul tisi maa ngi koy woo bu baax di la wax nga jàpp si combat bi bu baax a baax di la wax yow tisi boo jaayul marché bees baaxul yow lépp yaa xam moom marché bi yaa xam moom dégg naa ne da ngay tekk jabar maa ngi foofu maa ngi ñëw góor yombul foofu lu fa neex maa koy def incha allah rabbi waaw di woo Tengel sama njaago bi yow kenn du la wax gaan xam ngeen lépp xam nga di woo waaw di ñaanal sama maam tamit waaw yàlla bàyyi ko fi mu dund ba si kanam di ñaanal booy si kaso bi xam nga di ñaanal mafia bas bi booy traversé léegi di leen woo waa marché bees mafia Jakarta bi maa leen di woo waa bassin ba bu baax Pa Modou buuba sama dëkkeer bi kooku noonu da nga koy woore na ko gaan xam nga sama yaram daa xaw a cagadi nii sax gaan mu
ñëw na la sa mbal la biteel xam nga mooy loolu di ñaanal sam benn waay nag waa dafa def sok sala maa ngi ko ñaanal yàlla defal ko wér bu baax yàlla defal la tan xam nga di ko ñaanal yàlla defal ko wér ba mu jóg mën a nekkaat si boppam xam nga di woo Pape Dieng di woo waa Seras mafia Lamine Mbaye bi ak mafia Cheikh ñifi bi Balla Mbaye Mboué Thiaga di woo 53 AC yëpp waaw di woo sama maraay nag Mame Thierno di la wax combat bi sa combat la waaw di woo sëñ Moussa bu baax di woo borom Taar di woo Modou Ndiaye waaw di woo Iba maa lay woo nga jàpp si combat waaw def comme noonu yow kenn du la wax waaw dangeen sama njaago bi maa lay woo di ñaanal sama yaay bu di ñaanal sama maam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di ñaanal tamit ñi may àndal kancooli xam nga sama gaan bay yor beega bi xam nga yow comme ni ma la waxoon bii passé rek sama yéene ci moom dama la ko wax xam nga di ñaanal tamit maacu booyee dañuy sonn ci man xam nga di ñaanal képp ku fi toog fa am na koo xamante ne lamb ji si tollee bi maanaam man si ma tollee si lamb ba fii am na lu mu joué si man waa muy fa yaay faal tig kooku sama yaay boobu la dama ko bëggal sama bopp kooku noonu dama ko bëggal sama bopp man su ma ñëwee ba fii ba yëg ba fii am na lu mu joué sama carrière ndax tout le temps mu may woo di man nimeek si loolu nekk nii ak nii xam nga affaire dama koy ñaanal nag fa maa lay ñaanal yow lépp li nga bëgg yow yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal ci barke alxuraanu karim bépp yéene ba nga am si tool si yàlla na ko yàlla yegalil waaw di la ñaanal jàmm gaana si barke Sëñ Fallu nga yaakaar waaw di sant ñëpp nag feus surtout koñ bi nii kër Joolaay fële sonal naa leen gàlla bii gàlla jib géey xam nga ay ñoom kuma séeréer maire yi jaay ndékki fii xam nga lu ne xam nga yow kenn du la wax ay ñoom Madaar Diallo damay jël café sax des fois romb doo fay mais ñoom may kanam boobu ay ñoom xawaa géey xam nga seen café bi lu ne laa leen woon mais ñoo ma may loolu quoi xam nga suñu ma mayul woon loolu noonu amaana day demee neneen xam nga mais maa ngi woo Gambien tamit yow quoi Gambien moom tamit mooy jaay tisi marché bees yow loo jaayul foofu rek baaxul yaa moom marché bees yow yaa xam moom foofu dañoo bëgg na ngay jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax ndax ñun fu ñu dem dañ lay tiitaroo waaw di ñaanal tamit sama ASC bi ASC Gonay tey waaw day football final waaw di ko ñaanal yàlla tafal ko ndam ñu dem séquence ba mu neex ñëw nekk si luñ nekkoon incha allah rabi waaw. sa benn waay Papa Kane Douglas numéro 2 dafa feebar quoi xam nga waaw di ñaan gars yi jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax ba ci seen naam xamet ndax soxla loolu dimbal quoi te instant bi fu mu toll nii xam nga kii dem bay doxee beege am na loola dal quoi waaw di ko ñaanal tamit yàlla defal la tan ndax yàlla moo yor lépp di la ñaan yàlla defal la wér ba yàlla moo tal lépp incha allah di ñaanal samay raq di ñaanal samay mag xam nga ñu dund bay fekkee samay njëriñ xam nga di ñaanal ñëpp jàmm képp koo xam ne tos da lay déranger rek waaw mu ngi lay jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax waaw ay ñoom misi na waaw ma fi am série Cheikh Bara booy waaw moo loolu waaw bilaahi moo loolu